looy wax Diomaye daal xam nga lu may wax Diomaye man. looy wax Diomaye mooy na am gudd fan ak wér gi yaram am tawfeex am taysiir liñ ko dénk ci 5 ans yi mu gérer ko comme ni mu koy gérer nii. waaw du loolu mooy concept bi. pour loolu de. loolu la de. ay sànni xeer. looy wax Diomaye pour ay sànni xeer la de. pour nga gis benn Samba Sula bari bu wax lu ko saf sànni xeer tuuti ñu dugal ko loolu amul looy wax Diomaye amul sens. nekkoon député toogoon ci assemblée nationale ñu jox ko kàddu mu wax foofu Diomaye li mu koy wax moo pour bëggoon a nekk député. waaw nañu ketal ko. waaw kañot kenn moomul kañot bàyyi kenn moomul kañot yaay kenn moomul kañot ñu kañotal la nga am 200000 dem ba ca sëñ ba naa ko damaa bëgg nga jox ma caution sëñ ba nu mu lay joxe caution wala yow rek yaa fa mën a xeex diine koo fi gën a jub koo fi gën a bëgg yàlla koo fi gën a bëgg diine koo fi gën a bëgg diine gënuñoo bëgg diine gënuñoo jub gënuñoo kii ku ci nekk say pexe mi d'accord nañ nangu nan comme que nag léegi nag dem nga ba sës nag ci looy doyee Diomaye ak looy doyee Diomaye la tudd noonu de. looy wax Diomaye looy wax Diomaye man de amul lu may wax Diomaye mooy Diomaye ngi doxal Diomaye doxalal loolu laa koy wax. lan ngay wax Diomaye Karim na dellu suñu kër te bàyyi caaxaan balaa muy naaj nangu jël na cëru bañ na ñibbisi balaa muy guddi. concept bi du dem. ah lu tax muy dem. loo wax Diomaye sénégalais yi fan yi di ñëw Sénégal day neex loolu làmb daj ko loo bëgg am ko ñi benn jabar takk ñaari jabar ñi takk ñaar takk ñett ñi takk ñett takk ñeent ñi amul liggéey di liggéey dañuy tal di wax Diomaye dara lu ñuy wax Diomaye merci lañ koy wax. Cheikh Tidiane. lay wax Diomaye. ay waay ndeysaan Kabo de desalul dara Karim de. man kay mu ma jaaxal fi tool yi. am na ko internet yi tamit nañ ma waxaale ñoom tamit en même temps la ñuy wax Diomaye. ok fa tabarakallahu donc li may ñëw ci sëñ Karim. sëñ Karim nag dañ koy jéem a comprendre ndeysaan parce que Alzheimer moo dugg si rek. ah Alzheimer feebaru Alzheimer. da ko dugg waaw dugg na Karim de waaw. lu tax nga wax loolu Karim fi mu ne bopp bi normalatul de pour yéen Karim fi mu ne mu ngi dem à 100% xel mi ni Alzheimer dugg na bu yàgg. Bugaan moo ko wàll ñoom Bugaan ak yooyu wàll nañ ko dugg te na de Alzheimer fi mu ne la amee instant bi Karim li muy def ni tey ko de xam nga la Karim bëgg. lu mu bëgg. mooy saison 2 bete. dafa bëgg Even Prod jël ko. loolu lay waajal nii de yéen pour yéen Karim. affaire état lay wax ak yu demee noonu. Karim li muy def nii pour bete jël ko la. Even Prod lay liggéeyal de pour ñu jël ko moo tax muy def ay castingam fi mu ne di dugg ci ay scénario yu mel noonu. di def ay théâtre gis nga vidéo yi muy def yëpp après day bëgg n'est-ce pas Even Prod gis ko yooyu waxul pour ay Diomaye wala pour dal ci kaw ñoom Diomaye ñoom Sonko de. pare na ci loolu. affaire politique pare na ci. parce que ba mu làmbee dajul. kañot ba. la mu ca am da koo bett da koo metti loolu bokk di ci li ko jox Alzheimer ba bopp bi mënatul normal parce que yaakaaroon na ne bu wootee dina am ay 5 millions 2 millions 3 millions mu am ay 200 mille ak yooyu loolu daf ko metti mu pare ci politique parce que Alzheimer bi mu ko duggee dafa pare ci politique dem dugg ci cinéma li muy def ni fi mu ne cinéma la dugg dafa bëgg mooy saison 2 bu bete xam nga léegi mu commencé décembre lay commencé. léegi day profité nag ci novembre bi pour jéem a am yu mu réaliser gis na yi muy def ne ay scénario yu muy réaliser su pare day dem bokk bete daana rejoué de xam nga kii nii mooy waa ji. am na ko mu ciy nuróol sax si bete. man de yàlla def Karim am na ko muy nuróol ci bete mooy waaju neex ñi. bete série boobu noonu. te ay sumbulax ñoom ñëpp nekk ci. waaja man du ma seetaan waaye ku neex ki nekk bete rek te mu nekkoon idole xam naa gars yi dem ñu jox ma ko fat naa tur bi gars yi nañ ñu ko jox si commentaire yi waaye nu mu tudd waaju neex ji moo Karim teg dañoo nuroo Kapo la tudde Kapo waajooju waaw moo Karim dañoo xaw a nuroo comprendre léegi dafa am duo bu ñu war a def aussi ñoom ñaar ñoo nuroo ay jàpp gis nga Kapo moom am na keneen ko mu doon àndal ku neex koo xam ne Sanex da ko doon indil ay moom moo nekkoon waaw koy complice Sanex ci bete bi léegi kooku nag trio la ñu war a def ak moom mi ci la war a bokk moom kii nu mu tuddi moom Karim léegi nag pour nga mën a dugg faaw nga def ay preuve moo tax jamono ji si casting gu metti la nekk fi mu ne day liggéey de jamono ji ay scénario lay teg di ci liggéey ñu koy filmer nag yooyu mu jaarale ko ci affaire de état ay Diomaye ngeen yaakaar ne loolu da koo jël au sérieux déedéet waxul ci waxum politique de nu mu intégré bete lay wut parce que fi mu ne làmb na fépp dara baaxul bëggoon na doon député dara baaxul fi mu ne bete la bëgg a dugg na ngeen ko ci ñaanal pour mu am ci ndam ak yu demee noonu waaw dañ ko bàyyi rek mu def liggéey kon concept bi mu teg nañ looy wax Diomaye yëpp dafa bëgg a dugg biir non bete la bëgg a dugg waaw Diomaye bi du pour ay affaire de politique ay parce que Diomaye li ko ñëpp di wax mu ngi koy dégg mu ñuy dégg ñun ñëpp
d'accord te casting boobu noonu ak scénario yi xam nga Diomaye du ko seetaan amul jot googu noonu. kon donc moom moo fay jaarale n'est-ce pas pour wane yeneen compétence am comme moom mën na lépp. moom si domaine yëpp day xataraayu. léegi dafa am rôle bu mu war a jouer bette bette si saison 2 bi boo xam ne dafay laaj ay xataraayu yu ni mel ak yooyu noonu quoi. waaw des fois mu indi kaala gu noir gi wala kaala gu weex gi. yooyu yëpp si la bokk scénario bi donc si lay liggéey nii. d'accord si lay liggéey nii waaw donc da ngeen koy comprendre daal ngeen bàyyi ko mu continuer liggéeyam dégg soxna Ndeye Astou. waaw nañ ko bàyyi kon mu continuer liggéeyam ah. ñun ñoo comprendre woon. waaw comme nag dafa bëgg a dem bete bete moom loolu mënuñu ci dara. nañ tàggatoo waa internet yi la ñuy wax Diomaye am na ci koo xam ne nee na Diomaye dama koy bëgg rek. bomb waaw kay bomb kii nee na bomb waaw bomb la tudd waa ji mooy waa ji di ànd ak kapo. keneen ku neex kii di ànd ak kapo bomb la tudd. gaa yi ko neex. ñoom dañuy fi ñu toll nii lépp la ñuy suivre. fi ñu toll nii caporal loo wax Diomaye la ñuy tàggatoo tey. wax naa ko ba pare. waa tàggatoo gudd fan ak wér-gu-yaram aajee faju biir ak biti. am xaalis Sénégal dox lépp naat lépp neex. ñi am benn jabar takk ñaar ñi am ñaar takk ñett ñi am ñett takk ñeent ñi am ñeent takk juróom takko. ñi amul dara takk. ñi amul dara takk force nag célibataire am ku ko doon ci réew mi moom. fii ak décembre bii dañ lay jox beneen nationalité nga dem parce que soxlawuñ loolu. te di ngeen yóbbu ñu bari de. ah di nga dem de yow. Fallou dina dem yow moom bu nga wàcc waaye Fallou moom dem na bu yàgg mais yow moom. Lamine dina dem décembre Lamine man. Lamine DG. waaw DG gana laa koy yóbbu. gana wala Wagadugu ah loolu la. oui Cheikh Tidiane yow lay tàggatoo. waaw xanaa bëgg comme d'habitude rek di wax vraiment ne mbokk internet yi kontaan nañ comme d'habitude ñu ngi leen di ñëw vraiment di ñu assister ci waxtaan di ñu wéttali. ñu ngi koy kontaane bu baax a baax. di gis seeni commentaire aussi tamit mu ñuy gën a yokk doole. ñuy gën di mën a wax ndeysaan tamit mu nekk émission boo xam ne dafa interactive parce que ñoom sax si lañ bokk. parce que des fois nga soxla benn tur. laajte ko léegi ñu jox la ko automatiquement. comme kapo bi sànq ak bi kapo doon wax sànq te xaw ma kan ba. donc ñoom noonu la ñuy dundee ak ñun vraiment des fois ñu soxla benn tur wala soxla benn affaire. ñoom lañ koy laaj rek ñoom it ñu joxe ko. kon donc ñu nag ñoom famille la loolu sunu borom def na ko. donc ñu ngi leen di gërëm bu baax di leen béggee ah. di ADTV mu ngi door a ñëw. AD de temps yi xaw ma fu mu dem temps yi moom est-ce que AD demul di doxaan ak yooyu. AD heure yi muy ñëw. Yéeme na de. tey na sa xel. tey na sama xel de donc ñu ngi leen di ziare yéen ñëpp macha allah. di ziar mbooloo mi yëpp. di ziar sama waa ji sëñ Babacar sama sëriñ maa ngi koy ziar bu baax xam naa mu ngi ci direct bi. ñu ngi koy ziar di ziar ñoom AD ak gars yi yëpp des fois boo limee sax da ngay xaw a jum mais yéen ñëpp ñu ngi leen di ziare sëñ daam ak ñi ngay tudd noonu ñëpp ak ñoo tudd ñëpp ñu ngi leen ziare daa xaw a guddi moo tax mais de toute façon kontaan nañ ci yéen ñëpp yàlla na leen suñu borom defal jàmm di la gërëm yow soxna Ndeye Astou si émission bi ni nga koy gérer ni nga koy organiser yooyu loolu rafet na trop ñëpp kontaan nañ ci di sant El Capo Bizi Casa borom affaire yu sadik yi waaw borom kii xam ne ñëpp moom lañ ragal parce que day ñëw teg dossier yi da koy leeral ba mu leer waaw ba gars yi dañuy daw res da koy leeral ba mu leer gars yi mu jégi dañuy daw res léegi lañ ko ragalee parce que dossier yi da koy ni mu koy leeralee ñoom dañuy tiit parce que ku nekk da boo diggee Capo da nga naan yii sama dossier baa génnul di ziar ndeysaan sëñ Fallou borom rési ki xam ne mooy tëgg lu am Ameth Diop nuyu naa la Brésil waaw wallaay ndeysaan ma ne sëñ Fallou mi xam ne mooy tëgg lu am jom ci rési bi waaw Fallou koy ziar bu baax a baax fa sama doom ji waaw nañ gaaw parce que man damaa war a dem daayira nii daayira da laa war a dem daayira nga war a dem bilaay wallaay Aïcha bi lay waaw anniversaire baa profité